mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wuute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel wala sax ci HTDNM TV bul fàtte nag bës cloche bii féete ak sa loxo ndeyjoor notification bi lii dina waral bépp programme buy jàll ci seen yi nga koy man di am ci ni nga ko bëggee yemuñu ci am na Facebook Instagram ak TikTok email Naylul Maram TV @gmail.com ak seen chaîne bii di daaray Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw bas dana nag nga indi mu oto man yow yàlla sutura la ci bëgg bëgg na xam nga ànd ak sa foofu boo wàccee na nga dox jëm loolu lépp nangu naa ko ndax lim la doyloo ni laa la doyloo te xam ne ne bu la yónnee nga ñëw ci man lim la wax rek ngay wax boo demee li ma la wax rek ngay wax dégg nga waaye man sama bopp nag maa mënut muy def ci man Sëñ Tuubaa tax ak sama digg moom ma di ko nëbb dama bëgg ñëpp xam ne sëñ Bass ma jox oto bi te bokkut ak lim nar ak lim yéene bu sañoon bu bees teq la ma jox te du jóg ci di ma ko jox loolu man xam naa ko kon nag bu jëfee jëf ji mel nii dama koy wane ba ñëpp gis ko sant la ma ci ñaan la ma ci dégg nga li xam naa ne yéene weesu na lii te mën naa àgg fu ne loolu moom moo xam la lu yàgg la nee na ab laytaay la ah loolu koy xam naa moom ab laytaay la mu ngi ci yoon jërëjëf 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 yàlla sëñ bi nangu lépp yàlla sëñ bi nangu lépp ndeysaan ndeysaan yi xam naa bu baax waaw waaye nag lii moom na ko ñëpp gis te ñaan waaw daal lii moom dafa rafet lool jërëjëf jërëjëf jërëjëf